ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm di leen ñaanal bu baax te di sàkku seen ñaan. gannaaw nuyoo bi ñu ngi fas yéene ñëw ci ndimbalul yàlla ci téere bi ñu tolloon di sahaadatul muridina fi amdaahi xayril mursalin muy xasida ak ra'iya ñu tolloon ci huwa najibu allati fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiila tasjaaun wa ashaaru. Cheikhuna Ahmad al Qadim radiyallahu taala anhu yal na ko sunu borom doole fayal mu ne waxu moom yonent bi an najibu mooy aji tedd ja mooy tànneef la alladi mooy ka nga xam ne fi wasfi xalqatihi ci melaw bindam ba fa xulqihi ak melaw jikkoom ji xiilat waxees na ci asjaahun ay sàcxu wa asxaarun ak ay way. mu ne ki may tagg ba léegi mooy tànneef la mooy sang ba mooy ko tedd ki nga xam ne ci melaw bindam ba gaa yi bindkat yi bind nañ ci ñi bind ci wàllu sàcxu mooy ñi nga xam ne dañuy bind te duñ ko wutal peese wuñ ko ak ñi nga xam ne dañuy way di peese dañuy bind di peese waaw ñi nga xam ne dañuy bind te li ñuy bind dañ ko wutal ay daaneel ak ñi nga xam ne dañ koy wutal ay daaneel wala ñuy bind di peese ak ñi dul peese rek ñoom ñëpp bind nañ ci melaw bindab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lan yura fi siyami. moo gën a mat bindeef yëpp ci bind moo leen gën a mat ci jikko waaw wal mislu xattu lan yura fi nee na ko mel ni yonent bi kenn mësu koo gis ci rafetaayu bind ci rafetaayu jikko waaw wala ñu yura fi siyami te kenn dootu ko gisati itam kenn mësu koo gis te kenn dootu ko gis waaw lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jëhran fil baraya samadi. kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seexuna Ahmad al Qadim nee na mooy tànneef li xam ne suñu borom moo ko tànn mooy sang bi mooy ko tedd ki nga xam ne bindkat yi bind ci wàllu sàcc ak ñi bind ci wàllu wëy ñoom ñëpp bind nañ ci melaw bindam ba bind nañ ci melaw jikkoom ju mat ja waaye walam yaji min dawil iflaaqi wal bulaga bi sacci wa shi'ri mi maxaasami xaaru walam yaji dikkeewul min dawil iflaaq ci boromuk tépp ña mooy ñi nga xam ne luñ wax mu yéeme waaw buñ bindee mu yéeme buñ waxee mu yéeme wal bulaga ak way jotali ñi nga xam ne dañoo mën a jotal lool ci wax bi sacci ci saccu wa shi'ri ak way waaye ba tey dikkeewuñ mixsaaru fukkeel ba mi ma xaasa ci la nga xam ne yonent bi làq na ko ci ay ngëneel ki tedd nga ak i may. mu ne ñi nga xam ne ñooy boromuk tépp ña mooy ñi nga xam ne luñ wax mu yéeme dañoo mën a wax lool waaw dañoo éloquent lool mën a wax luñ wax mu yéeme moom ñoom la doon wax ca xattaaba naan xayrun mawaddatuhu dayrun adawatuhu mayrun madihatuhu lil mufliqil fatni. gis nga mayrun madihatu lil mufliqil fatni jooje moom lay wax fii rek mooy walam yaji min dawil iflaaqi wal bulaqa. kon nee na ñi nga xam ne ñooy iflaaq yi ak bulaqa yi ñoom ñëpp nee na jotal nañ lool bind nañ lool ci wàllu sàccu ci wàllu wëy di wax ci ngëneelu yonent bi di wax ci melaw jikkoom ja di wax ci melaw bindam ba waaye nee na bu doon fukk la la yonent bi làmboo nee na benn ba sax fukkeel ba sax andiwuñ ko ñoom lañ bind lépp wax ko ci melaw jikkoom ji lañ bind lépp wax ko ci melaw bindam ba ak jikkoom ji nee na dikkeewuñ sax andiwuñ sax fukkeel ba kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu làmboo bari na ci ay jikko yu rafet li mu làmboo rëy na li mu làmboo yaatu na waaw nee na daal al iflaaq ak bulaga bind nañ ci wàllu sàccu bind nañ ci wàllu sixru waaye sax andiwuñ sax fukkeel ba ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo ci ay jikko yu rafet li mu làmboo ci tedd nga
li mu làmboo ci bind bu rafet li mu làmboo ci ay ngëneel li mu làmboo ci ay may kon mooy géej ku amu tefes Cheikhul Xadim nee na ahlul fasaxati turran bi sana madahu wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru mu ne ahlul fasaxati ñooñ fasaxa turran ñoom ñëpp madahu tàgg nañ yonent bi sana ci ay kañ wa laysa yudraku waaye deful jot nag tayyaaru du si géej bil akwaabi ci ay kopp nee na ñi nga xam ne ñooy éloquent yi ñi nga xam ne yàlla da leen may seen làmmiñ leer nañ mën a wax ju leer nañ ju kocc mooy ahlul fasaxati mooy ñu fasaxa ñi nee na ñoom ñëpp kañ nañ yonent bi ñii di ko tagg gis nga bi sana madahu sana mooy kañ madahu mooy tagg ñoom ñëpp kañ nañ ko tagg nañ ko waaye nag du géej kenn mënu ko tànqe ay kopp nee na tagg yooyu ñuy tagg yonent bi ak kañ yooyu ñu koy kañ mi ngi mel ni nga yor ab kopp naan damay tànq géej gi kon loolee ñu ko wax day benn wax guñ dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw éloquent yi li ñu wax lépp ci yonent bi waxaguñ ci moom dara mi ngi mel ni nga yor ab kopp rek dem ba ci géej gi nga tànq ca la des ca géej gi mooy la des ci ngëneeli yonent bi ak ay mayam lañ tànq ca kopp ba nag mooy la ca gaay wax ci Sëriñ Tuubaa mu ne Kaabun wa Xassaanun wal Busayri qad bara'u wa kulluhum si'ruhu nuurun wa asraaru nee na sëriñ bi ñuy wax Kaabun ak sëriñ bi ñuy wax Xassaan ak Busayri ñetti sëriñ yu baax yooyu le qad bara'u ñoom de wéy nañ qad bara'u raw nañ ñoom de jiitu nañ waaye wa kulluhum kenn ku nekk ci ñoom si'ruhu wayam ya nuurun ay leer la lamboo wa asraarun ak ay mbooti ki secret ñetti ñi mu andi fi Cheikhul Xadim kenn mënu koo xam dafay def tatmim ñoom ñett ñi ay waykat lañu woon tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye seen tàgg yi ak seen wëyee de Cheikhul Xadim nee na ñoom de gis nga dalee na kañ suñ bis wi dafa ne ñoom de raw nañ seen wëyee ak seen tagg ya làmboona ay leer ak i mboot waaye sëñ bi dafa mel ni dafa am ñoom luñ manqué woon sëñ bi ñëw di ko mottale bala ko mën a xam nga jàng seeni wëy ñëw jàng raay sëñ bi kaxabun mi dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jël am mantom may ko xanaa kon ñi nga xam ne dañ naan gàmmu nii di jéem a sikkal gàmmu di jéem a contre gàmmu xanaa kon yonent bi moom moo njëkk a joxe hadiya ci gàmmu kon kuy gàmmu di tagg yonent bi di wax ay ngëneelam di wax ak mbaaxam ak tedd ngam ak yëkkatikom xanaa kon kooku jox ko addiya sunna la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kat gàmmu la kii doon tagg yonent bi di ko kañ ba yonent bi jël am manto jox ko muy Kaabun wa Xassaan ibnu Saabit mi gis ngeen fu mu jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam Busayri moom ci gannaaw yonent bi la ñëw waaye Busayri mi xam ngeen ne dafa am tawat ju ko daloon ju metti tawat ji mën nañ ko tuddee tawati paralysé waaw dem na ba nga xam ne bët yi gisatul moom mi waaye daal tagg gum tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo daal di koy laal mu daal di wér palak moom mi muy imaamu Busayri mi dana ci ñëw ci béy bi ci topp kon nee na ñoom ñetti ñi ñëpp kenn ku ci nekk tagg yemu tagg yonent bi ay leer la lamboo ak i mbóot muy tagg yu sell la waaw waaye nee na ñoom de raw nañ waaye fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu dunuhu aqlun wa afkaaru waaye fa mablagul ilmi mooy jot yeggukaayu xam-xam mooy fi xam-xam mën a yem fii ci moom yonent bi annahu naka moom basarun bindeef la xam-xam mënta weesu loolu moom daal xam nañ ne bindeef la waaye nag wa annahu naka moom doonoo yées na ko xaqalun xel afkaarun ak ay xalaat imaamu Busayri bi muy tagg yonent bi di ko tagg ba agsi fa mablagul ilmi fii annahu basarun daa gëlëm daa gag mënatul dem xamul lu ci topp ba mu tëddee nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di koy feeñu ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim waxal lool wa annahu xayru xalqillahi kullihim waxal ne daal moom daal bindee fi yàlla yëpp moo ci gën Cheikhul Xadim ne fa mablagul ilmi fihi annahu basarun waaw
fi xam-xam mën a yem mooy moom yonent bi moom mbindeef la qul innama ana basharun wala alquran qul innama ana basharun mislukum waaye nag yuuxaa ilayya foofu la wuuteeg ñëpp moo tax Sëñ Tuubaa ne wa annahu duunu xaqlul afkaaru su yonent bi raw na xel raw na xalaat xel mënu koo daj xalaat mënu koo daj waaw waaw moo tax boo demee ca xasida ak Masar bu saafi da nga fekk sëñ bi di ko fa wax waxin wu neex wu yéeme la taqisubna abdallahi bilfudala inna alkawakiba yuxfiha sinimaaru démb ñi ngi taxawoon ci fa mablaqul ilmi fihi annahu bashirun wa annahu dunuhu haqlun wa afkaaru Cheikh Ahmadul Xadim di wax ne radiallahu taala anhu xam-xam fi mu yem fi mu mën a yem nga xam ne mënu ko weesu mooy yonent bi daal xam nañ ne mbindeef la moom ndax qul innama ana basarun bañ ko laajee loolu waxoon alquran noonu la tontu woon moom daal am mbindeef la du yàlla yonent bi du yàlla waaye mbindeefam yàlla la waaye nag yuuxa ilayya fa la wuuteeg ñëpp yàllaa ko déey yàllaa ko waxyu yàllaay déeyanteeg moom wa huwa najibu waaw saaka la ajibu saaka nasibu wa huwa najibu ndax na sëñ bi wax na ko lu bare moo tax sëñ bi ne kon dañu xam ne nag doonte mbindeef la itam nag yonent bi xel mënu koo xalaat ba daj ko waaye xalaat mënu koo xalaat ba peeg ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ca masrabu saafi sëñ baa ngi cey wax laa adda qasdi lazi ma xasa min sharafin li anna salika aya kulla muftakiri nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen gisee may wax ak mbaaxam ma xiir lool ci di wax te dangam ak mbaaxam ak yëkkatikoom jubluwuma sax lim la mu làmbo lépp ci ak mbaax ndax nee na loolu kenn mënu ko li anna dalika aya kulla muftakir ndax nee na loolu lottuloona mboolem xalaatkat yi ñoom ñëpp lottu nañ ci loo tax mu ne fala taqi subna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinimaaru muy tagg yu kawe sëñ Tuuba dafa mel ni dafa fekk gaay yu baax yi suhara yi waykat yi bulaxa yi fusaxa yi ñi nga xam ne ñooy al iflaq éloquent yi waxkat yi ñi nga xam ne bu ñu waxee mu yéeme waykat yu mag yi bindkat yu mag yi ñoom ñëpp borom xam-xam yi ñu dajaloo di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni mu ne leen nag fala taqisu ibna abdallahi fala taqisu bu leen qiyaas bu leen tëkkale bu leen nattale bu leen dendale ibna abdullahi doomi abdullahi jii di sayyidina muhammad bu leen ko tëkkaleeg bil fudala ci way gën ña ci Sëñ Tuubaa waxul sax bu leen ko tëkkaleeg ñu baax ñi bu leen ko tëkkaleeg ñu tedd ñi waaye ñu gën ñi la wax xam nga nit lu mu baax ngëneel moom moo weesu lépp moo raw lépp nit buñ ko gënee teewu ta baax diwala gën teewu laa baax waaw al axyaar al abraar ñu ñëpp ñu baax lañ waaye nag gën moom fa la kenn mënu ko weesu diwa gën moo tax Sëñ Tuubaa ne na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko gam-gam leeg di ko tëkkaleeg di ko dendaleeg ñu gën ñi waaw ndax moom ñu gën ñi maanaam fa ñu yem ci ak ngëneel moom fa la tàmbale looloo tax mu ne bu leen ko tëkkaleeg kenn ci way gën ñi ndax innal kawaakiba na ko biddiw ya yox fiihaa dana leen na bu sini maarun weer wax ndax biddiw yi bu ñu génnee da ngay si biddiw yi bari lool leer nañ waaye nag bu weer wi ne dang rawatina nag muy weeru sini maar maanaam weeru fukki fan ak ñeent su boobaa da ngay daal di gis ne biddiw yi dañuy daal di nëbbu kenn du leen mën a gisati ndax lan leeraayu weer wi kon gaa yu baax yi muy yonent yi alayhimu salaam muy saxaabatul kiram muy gaa yu tedd yooyu ñoom ñëpp ñooy biddiw yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy weer wi moo rasulullahi moo tedd
sëñ bi nee na lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatun la wujjihat naxwaha kullal wara xaaru mu ne lil Mustafa ñeel na ku ñu tànn ka xayri xalqillahi ki gën ci mbindeefi yàlla yi manzilatun daraja manzilatun wàccuwaay la wujjihat buñ ko jëmale woon naxwaha bu ñu jëmale woon naxwaa ca wàllam ka kullal wara mboolem mbindeef yi ñoom ñëpp xaaru dañu gëlam waaw mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafa bokk ci ay turam muy al Mustafa Muhammadul Mustafa nga xam ne moo gën mboolem lu yàlla sàkk nee na sunu borom defal na ko daraja joo xam ne buñ ñu ko bu xeet génne daraja joojee mbindeef yëpp teg ci seen bët ñoom ñëpp dañ gëlëm ndax duñ ko attan amul benn mbindeef bu attan daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ay gëlëm kon waaw kenn du xamati foo nekk tey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax defe naa sayidna Uwaysul Qarani waaw waxoon na ko sayidna Aliyu sayidna Omar waaw waxoon na leen ko ne leen yéen di gisu leen lu may takkandeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ba ci sayidna Abubakar mu ne ba ci Abubakar mi lim koy jege gisul lu may takkandeeram waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na am na daraja yoo xam ne bu feeñoon mbindeef yëpp dañ gëlëm kenn attunu ko gis nga boo demee ca Mawaahibu Naafi ma ngay wax ne wa huwa raisu wa huwa nafisu fala taqisu wa huwa raisu lil anbiyaai waaw fii mu ne fala taqisu mu yonent bi wa huwa nafisu mooy ko seer ka yonent bi mooy ku riis ka mooy ko sell ka mooy ko piiri ka wa huwa nafisu fala taqisu waaw wa huwa raisu lil anbiyaai mu ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa yonent yi moo tax mu ni raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu hinda rasulillahi qarraaru ni raama sàkku na alwara mbindi fi nayla fadlin am ngëneel musri'ina ñu di way gaaw lahu jëm ca ngëneel wal fadlu te ngëneel kat qarraarun ab saxaa ko ne inda rasulillahi fa yonent bi yàlla bi sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na mbindeef yi ñoom ñëpp ñu ngi daw di wuti ngëneelul yàlla di njëkkante nag daw jëm fa nga xam ne fa la ñu defe ne fa la ngëneelul suñu borom nekk fekk ngëneel moom ñoom bu ñu yëgoon rek dañuy daw wuti yonent bi ndax ngëneel bu doon jëm mu dafa daw ba ci rasulillahi mu sax fa nag te dootu fa jóg kon bu ñu yëgoon ñoom ñëpp rek dañuy daw wutali rasulillahi ndax ngëneel la nga fa rasulillahi sax fa raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu hinda rasulillahi qarraaru moo tax Sëñ Tuubaa def ko ni mu ko def rek waaw def ko ni mu ko def rek ni bi mati ayen tori fi xattan woon no ci danga mahal bi naay ndeysaan mu ni rasulullahi kilta yadayhi laha sahyun tulazimuhu bazlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru sëriñ bi nee na kilta yadayhi ku mu ci ñaari loxom yi laha ñeel na ko sahyun jëf tulazimuhu bopp dana taxaw moom bazlun ak joxe ñan lay jox liman ñeel ñi nga xam ne laanu nooy wa ba'sun ak musiba ak ay jëme ci ñan man ak ña nga xam ne jaaru dinoonu jàng fettirlu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari loxom yu tedd yooyee loxo bu ci nekk am na mission am na lu ko tax a jóg loxo bu ci nekk am na jëf ju mu taxool joo xam ne moom lay def mooy loxo ndeyjoor bi dafa làmboo ak joxe ci ñan ñi nga xam ne ay taalibi lañ doon ñu mokk ñu nooy ñu am yar ak teggin mu leen di jox ay may di leen jox ay daraja di leen jox ay ngëneel di leen jox barke di leen jox xéewal loolu mooy ñi nga xam ne moom dañoo nooy ci kanamam mu lu mel ni sahabatul kiram waaw mel ni cheikhuna si Ahmad al Xadim tey sunu waaji yàlla ni ko sunu borom doole fayal mu ni beneen loxo bi mooy loxo càmmoñ bi lu mu làmboo mooy ba'sun mooy ay mooy man jaaro ñeel ñi nga xam ne dañoo jeng ñi nga xam ne nag dañoo jeng fettir lu weddi yàlla noonu sunu borom noonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
ñooñu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da lay ne alak loxo càmmoñ bi da lay ne alak toroxal leen waaw moo tax yonent bi mooy jannaatu haadi Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca mooy bu naafi jannaatu haadi ñi nga xam ne dañoo jub gëm yàlla tegu ci yoon yonent bi mooy seen aljanna waaye niiraanu haadi ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla njëkk di jalgati di tooñ fetteerlu yonent bi mooy seen sawara jannaatu haadi niiraanu haadi ci Sëñ Tuubaa laa ilaha allahu akbar jannaatu haadi niiraanu xoolal mu wëyi ni mu rafetee rek jannaatu haadi niiraanu haadi fal fadlu baadi lil xuqalaay mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngëneelam dafa leer nañ ni dang waaw ni jëntu digg njolo ci ñi nga xam ne am nañu xel waaw foo xool gis ko foo xool gis ngëneelam foo lamb daj ko waaw jannaatu haadi niiraanu haadi fal fadlu baadi lil xuqalaay sëriñ bi nee na lahu min al ilmi ma lam yaxwihi bashirun aw jinnun aw malakun wa sadru mizgaaru nee na yonent bi lahu ñeel na ko lahu am na min al ilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yaxwihi làqu ko basirun benn mbindeef aw jinnun wala benn jinni aw malakun wala benn malaayika benn xeetu malaaka wa sadru te dënn ba dee misxaaru ma ngay fuur ngir xam-xam bu bari nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu làmboo ci xam-xam nee na amul benn mbindeef mu ko am du benn mbindeef du benn xeetu mbindeef du benn xeetu jinni du benn xeetu malaaka moo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci xam-xam am nga ko amu kenn am ko nee na te moo leen dënn bu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu tedd ba ma ngay duusu ma ngay fuur ngir fees dal xam-xam bu sell lahu min al ilmi ma lam yahwihi ba gis nga fii da koo nakiral basarun jinnun da koo nakiral malak amul benn xeetu malaaka amul benn xeetu jinni ak loo xaj loo bari xam-xam boo xam ne jege na rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam amul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.